fait, ce qui nous réunit aujourd'hui, c'est le Ndogu, on dit en Pulaar Kumtari, un programme qui permet de réunir toutes les forces vives du département de Podor. C'est Benno Bokk Yakaar. Qui dit Benno Bokk Yakaar dit les partis et les mouvements alliés qui travaillent autour du président de la République. On s'est dit qu'on est jeune, on doit travailler pour l'unité et la solidarité. Donc, travailler autour de nos leaders pour leur permettre d'atteindre leur objectif afin d'aider le président de la République Macky Sall. En fait, l'objectif, c'est réunir toutes les forces vives de Benno Bokk Yakaar dans le département de Podor. Maintenant, le Ndogu, c'est juste un lancement, comme j'ai dit tout à l'heure. Après, on aura un plan d'action, des activités pour vulgariser les actions du président de la République, expliquer la population, parce que le président, il travaille, mais parfois aussi, il y a des Sénégalais, comme dans le Fouta, qui ne maîtrisent même pas ce qu'il fait. Donc, on va expliquer les populations, les programmes PUDC, les financements qu'on fait, permettre aux jeunes d'avoir des financements et du travail. La politique, c'est la jeunesse et les femmes. Aujourd'hui, c'est la jeunesse qui a initié, qui a organisé, mais aussi le département de Podor est un département très vaste, composé d'une majorité d'une jeunesse. Ça signifie que cette jeunesse est motivée derrière leur leader, derrière le président de la République Macky Sall. D'ailleurs, le thème porte sur l'emploi et l'employabilité des jeunes, le rôle des collectivités territoriales. Récemment, on avait fait un forum au niveau de Podor. On peut dire que c'est le suivi, animé par des experts qui vont expliquer les jeunes comment faire pour avoir un projet structurant, comment faire pour travailler, parce qu'on s'est dit que le travail, c'est pas seulement de porter des cravates, aller au bureau. Il y a l'agriculture, il y a l'élevage, il y a la pêche. Donc nous demandons à ce que nos leaders nous aménagent nos terres. Dans le Fouta, par exemple, on a des terres, on a de l'eau, on a le soleil. Si on les aménage vraiment, on accompagne les jeunes, ils pouvons avoir quelque chose. En fait, ce qui nous réunit aujourd'hui, c'est le Ndogu, on dit en Pulaar Kumtari, un programme qui permet de réunir toutes les forces vives du département de Podor. C'est Benno Bokk. Ndogu bi comme sama prédécesseur ni ko waxee day ñëw fii tey pour vraiment dajale ñëpp boole suñu doole pour jàppale président Macky Sall parce que aussi ñun ndaw Podor xam ngeen ne vraiment ñoom ñëpp ñu ngi fii ci Dakar la majorité boobu donc ñun pourquoi pas nañu xool jéem a fédérer suñu force vraiment pour ñu mën a jàppale son excellence parce que aussi daf ko soxla jàppale aussi suñu leader tous les leaders du département de Podor ñu bëri tey ñëw nañ fii ñoom ñëpp aussi vraiment ñu ngi leen di jaajëfal parce que lépp loo xam ne def nañ ko wala gis ngeen ko fii ñoom la voilà ñun ñoo ngi fii pour vraiment jàppale son excellence et puis dinañ ko pérenniser lii nii dañ koy pérenniser li lancement activité kese la mais après dañ tëral benn plan d'action nañu wàcc département de Podor ainsi de suite. président ñu ngi koy jaajëfal parce que récemment def na conseil présidentiel sur l'emploi des jeunes tamit xam ngeen ni ci ay yu néew dina programme 65 000 emplois 350 milliards loolu vraiment ay jéego la président ñun dañ koy sargal di ko jaajëfal parce que vraiment xam nañu moom il a beaucoup fait lu des nag mooy communication ak visibilité loolu kese moom te ñun loolu mooy suñu objectif ñëw di lancer sensibiliser la population président lu mu jot a jëf parce que def na son excellence il a beaucoup fait. solidarité unité parce que xam nañ ni xam nga politique moom boo waxee politique dafa bëri ay problème des fois day bëri ay tendance dafa bëri ay division dafa bëri vraiment des yoo xamante ni ñun bëgguñu ko ñun ndaw ñi parce que aussi ñun lu ñu bëgg mooy li ñu war a def sauvegarder suñu carrière politique donc ñun waruñu dugg ci xeexu autorité yi en tant que jeune dañoo war a xool lan la ñu war a def pour ñoom ñëpp ñu mun leen dajale loolu moo war a nekk ñun suñu objectif mais waruñu nekk fii di jàppale kii wala di wax ci kii wala def loo xamante ni daf leen di jaxase vraiment loolu aussi man maa ngi ci jaajëfal jeunesse bi parce que ñoom ñëpp tey dañoo am esprit de dépassement ñu ne constance bi président la donc nañ jàppale président mais nag am na loo xamante ni aussi loolu yàlla moo ko def ku nekk nag am na lu la yàlla may am nañu ay ministre am nañu ay DG loolu aussi confiance président la ñu ngi koy jaajëfal ci loolu mais nag ñun comme que ay ndaw lañ aussi war nañu def attention waruñu dugg ci seen xeex parce que mun nañu xeex suba ñu juboo dem voile doo toog di naan café voilà ñun tamit ñu nekk fii kii ñun rek ñooy perdre c'est pourquoi ñu ne ñun tamit nous avons jugé nécessaire désormais ñun nañu war a xoolaat suñu taxawaay dajale suñu doole pour jàppale